Macky Sall dinañ ko jàpp Antoine Félix Diome dinañ ko jàpp Moussa Fall dinañ ko jàpp. waa Pastef ak seen saagakat yi nekk ci réseaux sociaux yi. non yow tam ni ngay def yaa ngi caricature. Macky Sall dinañ ko jàpp Antoine Félix Diome dinañ ko jàpp Moussa Fall dinañ ko jàpp Farba Ngom dinañ ko jàpp rakku Marème Faye Sall bi nu mu tudd Mansour Faye rapport bi jàpp na ko 98 milliards de francs CFA na dem mu leeral ko dinañ ko jàpp ñi fi takk ñëpp dinañ jàpp xam nga tax loolu. promesse la boo xam ne gouvernement bi dañ ko defaloon ndaw ñi maanaam gis nga ñu rendre la justice dafa neex quoi ñu tooñ la ba pare réparer ko à hauteur du préjudice xam nga man sans limite fii boo leen ma tooñoon ba fuye samay droit ma mer yanqoo ba woo ma réparer tooñ bi ngeen ma tooñ ci plateau bi à hauteur du préjudice sama xol dafay sedd sénégalais yi nag waa kenn tooñu ma sénégalais yi nag dañu subir lu metti dañ leen tooñ ba fuye seeni droit jël seen alal loolu nag foog ñu réparer que à hauteur du préjudice c'est-à-dire du nekk règlement de compte c'est-à-dire ku nekk da ngay répondre de tes actes Macky Sall bés bu xel nangoo Macky Sall def li mu def nii ci réew mi yëpp dem taal ay Marlboro sol ngandam shortam toog Maroc di taxawaalu kenn jàpp ko bu ko xel nangoo rek ngeen ma xel nangu na ko toog palais taal sa Marlboro sol sa ngandi short vous laissez les gosses manifester di heurtal gendarmerie di wax di n'importe quoi tout ce qui s'est passé dans ce pays là nga xam ne ay huissiers constaté nañ ko bind nañ ko ci këyit du loo xam ne da nga ko inventé du loo xam ne da nga ko sosal ñu nar a bàyyi Macky Sall comme ça barke Seydina Mohamed man ma dem uti ji nationalité dem nekk malien man ma dem uti nationalité la dem nekk malien mooy lekk ko fekkee ne lii la dafa resté impuni amul benn poursuite judiciaire kon ma delluwaat Mali ndax Mali boolu ceeb 200 la fii maa ngi dee dépense ak may rey kon ma dellu Mali moom yow kii ndox nga jox ko ba jox café muy gën a énervé jëlal ndox waaw. Ibrahima moom kay rek mu naan ñu Macky Sall Macky Sall man kay tuddatuma ko. yow Macky Sall tudduma ko de yaa fa jàll ñu woon ci Farba waa xaaral ma ñëw c'est-à-dire waaye moom kay yow Macky Sall nag bu mag la sëñ bi ministre du tudd Macky Sall lu tax mu koy tudd man tudduma ko maa ngi ci Farba jóge naa ci Farba c'est un venu de maa ngi ci Farba waaw yow nga ni yan dossier lañ ko joxoon démb man waa Pastef ak seen saagakat yi nekk ci réseaux sociaux yi. non yow tam ni ngay def yaa ngi caricature. non dama ne maa ko wax. yaa ngi caricature non parce que loolu lañ nekk ci réseaux sociaux yi. réseaux sociaux yi. saaga rek lañ fa nekk. Ousmane Sonko nee na saaga lawul kenn. dama ne ba ne waa Pastef ak seen saagakat yi nekk ci réseaux sociaux yi man yëngaluñ ma sax. xoola mën nañu APR aussi am na ñu fay jox ñu ne saagakat lañ non amul kenn koo fa gis. koy joxoon seen boor non dama ne ñoom ak seeni saagakat xam nga Diallo. yow da nga ma laaj may tontu. yow du yow yaay dénoncé saagakat wala kenn. man dama ne. ñoom bu ñu yaakaaree ne seen saaga yi ñuy saaga dina tax man ma xam nga je vais te donner un exemple. jarul ma koy du ma koy faral di wax sax. mais dama la koy wan. nga gis parce que dans la vie nit dafay accepter contradiction mais ñoom nanguwuñu contradiction parce que dañuy xëy di saaga nit ñi suba ngoon xoolal li bul liir ci kaw quoi parce que boo ko liiree musiba am waaw gis nga waaw est-ce que gis nga ma tontu benn yoon gis ma nga tontu voilà mais non c'est pour te dire kun xamul la non déggoo kun c'est un numéro identifié waaw mais non attends c'est un numéro identifié xam nga man mënoon naa dem porter plainte cybercriminalité yaa ngi dégg mais du ma ko def parce que ñii li ñu soxla ñun amuñu jot boobu ñoom lii xoolal lii nii am naa ci lu mat centaine mais xamoo kan la waaw non maa xam ñan la nag non xamoo kan la da ngay jot rek mais attends non c'est que nag parce que numéro Diallo man maa ne la xam naa ñan la non waaw dégg non attends xam nga yow ngay laax li nga dafa am nuance xam naa ñan rek xam naa Diallo xam naa ñan la man maa la ko wax moi je t'ai montré pour que tu nga xoolal sa bopp pour wan la ne lii mooy seen liggéey suba ak ngoon mais aw ma seen jot parce que man réew mi moo ma ñor man li ma ñor mooy comment ñii nga xam ne jox nañ leen réew mi te xamuñu dara nan la ñuy fexe ba réew mi mën a suuxaat ci loolu la ñuy dox suba ak ngoon réew moo xamante ni tey ji jafe-jafe yi foo ko natt weesu na fa dans tous les secteurs muy étudiants yi di ndaw ñi di liggéey parce que tey même les entreprises publiques am na ñoo xam ne ñi ngi proposer
ay plan social pour que nit ñi mën a dem loolu mooy wane ne le pays va mal. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di like di partager yéen a ma gën a xam tey Ibrahima Sall lañ leen indiloon ak Abdou Mbow waaw comme vidéo mu defoon ci suba rek ci Abdou Mbow mais gars yi Ibrahima Sall koonam billahi wallahi mais li mu wax yëpp dëgg la quoi li mu wax yëpp noonu la war a demee ñoom ñëpp lañu war a jàpp benn par benn Ibrahima Sall wax na dëgg quoi mais Ibrahima Sall moom wax dëgg fa dafa yab Macky Sall quoi daf ko yab daf ko yab quoi nee na Macky buñ waxee muy sol ngandi pàcc biir palais taal maal buróom di tux naan rey leen jàpp leen def leen di mais Macky Sall moom wax dëgg fa la kuñ war a jàpp APR ki njëkk a war a jàpp mooy Macky Sall quoi waruñ ko woon sax bàyyi muy génn dëkk bi quoi naan day dem Maroc di jéem a noot foofu noonu waa APR nag di ndamoo loolu noonu quoi déglu naa Abdou Mbow démb Abdou Mbow nee na Macky Sall héros la quoi non Abdou Mbow moo ko ak li Macky Sall def ci réew bi yépp nee na Macky Sall liggéey na li mu war a liggéey ci dëkk bi ba pare dem international di liggéey foofu noonu fu mu dem gars yi teertu ko gars yi di yàq der bëgg a indil Macky Sall problème foofu noonu non nii waroon na fekk gars yi lancé mandat d'arrêt bu yàgg Macky Sall lan la ñuy xaar ci moom laa xamul li xew ci réew mi yépp depuis boobu ba léegi nii Macky Sall la quoi nii waroon na fekk ñu jàpp ko ba fàtte ko loolu la ñëpp di wax Macky Sall képp ku ñu war a jàpp APR daal ci gàttal njiit bi mooy Macky ndax ñoom lépp luñ fi def ci ñaaw def Macky Sall la du keneen quoi du keneen Macky Sall la mooy ndayu lépp moom la même Lat Diop bii nii ñi jàpp boobu ba léegi denc ko ci kaso bi ndax ay ñaawteef yi mu def Macky Sall moo ko waroon jiitu ci kaso bi Farba Ngom bi ñuy woo nii Macky Sall moom lañ waroon njëkk a woo ministre yi nga xam ne tax nañ ci rapportu Cour des comptes bi yépp ak Macky Sall mooy njiit bi quoi Macky Sall mooy njiit bi xaw ma nag gars yi lan la ñuy xaar ci Macky moom laa xamul quoi xam naa Ibrahima Sall moom lu ma contre Macky Sall moom lu ma ko contre yépp Ibrahima Sall moo ma gën a contre Macky Macky Sall rek la contre xaw ma nag lan la ko Macky def mais Macky moo ko génnoon réew mi Ibrahima Sall bu demee bu génn dëkk bi à cause de Macky Sall la ngañ dem tur génn dëkk bi lépp Macky Sall la woon quoi ndax noonu la quoi Macky Sall bu la jàppoon da lay toroxal da lay tëj ci kaso bi fàtte la foofu noonu bu fekkee ne Pastef jëlu woon réew mi ba nii gars yi ñi nekkoon ci kaso bi yépp ñoo ci kaso bi ba léegi xoolal loolu rek xool leen loolu noonu rek bu fekkoon ne Pastef ñëwul ci pouvoir bi instant bii nii bu fekkoon ne Amadou Ba wala ku bokk APR moo des ci bopp réew ba léegi nii ñi jàppoon bari woon nañ torop mais ba léegi nii daf leen naroon fekk ci kaso bi ñuy dund foofu noonu lu metti ci biir kaso ba léegi nii su boobaa lay gën a ñaaw ay terroriste lañ leen xel di toppee ay reykatu nit ay reykatu nit lépp lañ leen lépp liñ leen jiiñoon yépp loolu la ñuy appliqué seen kaw te su boobaa day metti si ñoom am na si ñoo xam ne moom lu mu néew noo xam naa danañ fa tëdd 10 ans wala 5 ans ndax liñ leen tuumaal dafa rëy liñ leen tuumaaloon bu tëj leen dafa rëy moo tax li Ibrahima Sall defoon rek mooy solution daw génn réew mi ak ni Ngagne Demba Touré defoon dem foofu noonu di liggéey ci projet bi foofu noonu Mali ndax loolu mooy solution bi quoi gars yi yàgg nañu wër Ibrahima Sall di ko topp di ko def su di ko déglu loolu yépp mu dem ba xam loolu noonu xam ne nekkatul ci sécurité mënoon nañ ko ci sax rey comme niñ doon jéem a def dàmbooj tiire ko ay balu fetel bu nar ko rey mu daw waaw loolu yépp mënoon na si am mais mu daw génn réew mi loolu tamit solution la quoi yéen a ma gërëm mais képp ko ñu war a jàpp daal ci premier Macky Sall la quoi man moom du ma jóg ci insister ci loolu noonu ñun ñoo ngi demande justice na def liggéeyam waaw rapport bi taxal na waa APR yëpp a tax répp instant bii nii te seen njiit Macky Sall la woon waaw ba léegi nii mooy seen njiit daw na nag génn réew mi waaw Macky Sall moo doon jàppaate gars yi di daw di génn réew mi instant bii nii moom moo daw génn réew mi moom lañu war a dem ba fu mu nekk moom lañu war a fekk ba fu mu nekk Maroc xaw ma la nekk xaw ma fu mu nekk ñu jàpp ko indi ko ci réew mi tëj ko ci kaso bi waaw loolu la ñuy demande quoi loolu la ñuy xaar ci gouvernement bi fi nekk instant bii nii buñ ko def rek waaw xamatuma si dara buñ jàppul Macky Sall xamatuma si dara noonu la fa demee Abdou Mbow nag gis naa ko ci plateau yi fan yi muy wax rek di fen di dajale di wax rek naan patriote yi waa Pastef ñooy saaga nii lu nekk wax na ko waa Pastef
mais waa Pastef saagawuñ fi kenn saagawuñ fi kenn yéen a def ñu wax ko ku fi deful duñ ko wax yéen nag mënoo leen défendre seen bopp ba set ndax xes ngeen tax ba pare xes ngeen tilim ba pare da nga doon jiñ Ousmane Sonko naan ay waxam du dëgg li mu wax du dëgg day fen nii dugg na fii génn fii léegi rapport bi génn na leeral na affaire bi yépp cat ba cat xamal nañ ñu ne yéen waa APR yi fi nekkoon yéen a sàcc alalu réew mi yéen a luubal yéen a def lebe xaalis bu bëree bëri ñëw ne nii la tollu fekk tollul noonu waaw noonu la fa demee gaay kon ñun ñoo ngi demandé mandat d'arrêt Macky Sall waaw Sénégal yépp ñoo ngi demandé loolu noonu mandat d'arrêt Macky Sall daal bu amoon danañ ci kontaan trop ndax loolu mooy yoon quoi loolu moo war a nekk tamit Macky Sall lañ war a jàpp gars yi bëggee naa leen bu baax a baax boo ci beneen vidéo gars yi ma leen di wax ngeen di abonné di like di partage vidéo yi jaajëf sama gars yi